yi de fi mu ne ku yeboo siiñ Macky Sall jébbalaat na leen reetaan ga yéeni kaay bi dee média bi ne président Macky Sall day daal dinay wàññi dund gi saa si tembe jébbalaat nag mbéte askan woo xam ne daanaka sëngee mën na ndax dund gu seer lool vox populi daal di may xamal ne ceeb wàññeeku na dawlin wàññeeku na suukar wàññeeku na président Macky Sall day moo daal di wàññi njëkk yi Le Soleil yéeni kaay ne ma président Macky Sall dafa bëgg nag bégalaat sénégalais yi waaye itam wàññi seenu coono dawlin bi nga xam ne mi ngi doon jar ñaari téeméer ak ñeent fukk mi ngi ci ñaari téeméer ak ñaar fukk ceeb non parfumé ba doon jar ñetti junni saaku juróom fukk kilo bi léegi mi ngi ci ñaari junni ak juróom ñaari téeméer ak juróom fukk suukar si nga xam ni téeméer ak ñaar fukk ak juróom la doon jar léegi mi ngi ci téeméer ak ñaar fukk Macky Sall nag def ci subvention lu toll ci juróom fukki milliards président def ko ci suukar seeg meew seeg dawlin si ngir mu wàññeeku ci réew mi le quotidien xam le nii moom président Macky Sall kay daal dinay jébbal sénégalais yi ab plat bu yees critique news ne ko moom président Macky Sall kay daal dinay wàññil coono askan wi libération yéene kaay xamal ma ne bu wàññilee coono askan wi de wàññilu ko jëwrinam yi yéene kaay bi dama président Macky Sall ni ki démb daal dinay wàññi dund gi ci conseil des ministres jébbal na juróom fukki milliards ngir nag ñu wàññi dund gi waaye la mu fàttee def mooy wax lu leer ministre yi tooguñu taxawuñu moom président dafa mel ni sax kuy kekkantoo ay jëwrinam remaniement bi nga xam ne coppite gouvernement saa su nekk ñu ngi koy annoncé démb yéeyu ci yàbbiwu ci moom président Macky Sall ñàkk boo xam googee moom Macky Sall tax na nag ba bëri na ci ministre yoo xam ne tiit nañu lool l'évidence yéene kaay mel ni kuraan koon déet moom Macky Sall kay démb tàgguwaat na gouvernement gi de muy géneenu tàggoogu fekk si yemu defoon ba nuppi tribune yéene kaay ne ma coow li dafa mel ni président Macky Sall day dafa fàtte saafara geneenu jafe-jafe mu jëm nag ci njàng meeg njàngale mi yéene kaay bi dee média bi ne ma ndongo yi day fas nañu yéene génn ci mbedd mi daal di amal doxum ñaxtu ndax nag la ñu toog jàngiwuñu dafa daal di sakkan lool ñaari weer ak ñaar fukki fan ak ñeent ngi nii ndongo yi ñu leen di tëltëlee saa bu ñu yeggee l'école tey budul grève suba débrayage la moo taxit faf ñooy génn ci mbedd bi ñaxtu nag ngir président de la république ak syndicalistes yi mën a daje waxtaan ci seenu biir saafara am ci source a daal di may xamal ne jàngalekat yeeg gouvernement gi kay tey la ñu war a daje tey jii nag njàng mi day daal di ñoŋ ci réewum Sénégal ba faw wala it mu daal di ami ñoŋ-ñoŋ ba dee su ko saafara ba faw en tout cas 24 heures yéene kaay ne ma président Macky Sall day fi mu toll ni jubluwaat na nag ci ay ndawam yéene kaay bi daal di ne ma ndaw yi nag li leen laal ci at yi ñu génn dafa bari ñàkkum xëy laal na leen lool covid 19 daal di wàññi seenug doole waaye tam njëg yoo xam ne cher na ba jéggi dayoo taxoon na ba ndaw yi sëngeemoon source aane ma jamono ji ci réew mi kuy jaaxle day meeru yeewi askan wii nekk ca njëbbal ngay jàppale tabb nañ ko maire moom Demba Bey ba waxtu wan koy tabb fekk ma nga woon kaso ñu tuumaal ko nag escroquerie yóbbu dossier ci instruction ci coalition yeewi askan wi nag dañoo jàpp ne la gën moom moo di utal ko wuutu ci maire bi ci biir coalition bi waaye nag ñeneen ci biir coalition bi dañoo bëgg nag sous préfet bu Ngoj daal di installé maire boobee nga xam ni ma ngi ca kaso ba te du yomb ñoom sax fas nañu yéene dugal ab bàyyib nëgandiku ngir nag mu mën a génn doxaluk maireem ba lu ko cay fekk daal di ko cay fekk li fekk Aliou Sall ca Géejawaay day la mandaane maa la koy nettali Aliou Sall nag dañu koo gañe ca Géejawaay moom Aliou Sall moomee daal di félicité woon El Hadji Ahmed Aïdara dem ba ca biir mu mel ni ku ñëgoon moo ne day yéene kaay bi ne ma Aliou Sall day mënoon na jàpp fa mu jàppoon rek ndax nag ci nangu ga mu nangu woon ndogalug yàlla askan wi ñu bëri tàmbali woon nañ di ko nawaat gannaaw bi nga xam ne fii ci réewum Sénégal benn baat la ñu dàkkantalee Aliou Sall gaa yi nag toppee ko suñuy milliards yoo xam ne dañoo njort ne Aliou Sall daal daf koo daal di luubal moom Sall ngaari boole woon ci ca campagne ba xeeboon lool El Hadji Ahmed Aïdara ba élection yi ñëwee ba mu am jëll ba mu nangu woon jëll ba dem ba ca biir mel ni ku siisu tàmbalee nag yàq musiba maire bu yees bi le mandat ne ma dafa mel ni ku nanguwul dogalug yàlla de waaye nag dafa mel ni ku jëfuri te loolee yéeni kaay bi ne ma boo seetee ba ci biir ab attu la ci opposition bi ndax nag tekk gi ñu nee tekk di doxal yàlla teg leen fa mën naa soppi doole gi nga xam ne am nañ ko ba di ko bàkkoo Sud Quotidien daal di may xamal ne lu ñu bàkku làmb dëgg ngi nii taxawaat sunu kanam de muy nag élection législative yi yéeni kaay bi ne ma ministre Antoine Félix Diome tey jii dina daje ak opposition rek non aligné ngir nag ñu xool ñaata la ñuy fixé caution bu élection législative yooyee l'évidence yéeni kaay ne ma ci impôt et domaine bu Géejawaay day gaaya receveur bu yees ba doxalinam safu leen laas yéeni kaay xamal ma ne Serigne Mountakha Mbacké di doxalinu douanier yi neexu ko tax na nag gannaaw ba nga xam ne dàq nañ ab fraudeur ba mu daal di ñàkk bakkanam ci diwaanu Touba dàq na douanier yi moom Serigne Mountakha libération yéeni kaay ne ma coow li kay mooy kat mooy fat IGE gannaaw lakk gi nga xam ne amoon na ci building ba weeru août atum 2021 ba tey amuñu bureau dañuy taxawaal di liggéey ci seeni kër l'observateur ne suñuy doomu réew mi day ñu nga sëngeem ca bitim réew ndax guerre ba nga xam ne am na diggante Ukraine ak Russie yéeni kaay Futur Média bi ne sénégalais yi nekk foofee day nee ñu jaaxle nañu sénégalais yi ne leen daal lañu gis te bëgg ko mooy génn ci Ukraine bi nga xam ne ngir déplacé wu junne ñaari téeméer nga doon fay léegi boo amul 300 000 mënoo déplacé wu fenn mooy Sarr secrétaire d'État bi nga xam ne moom la ñu dénk sénégalais yi nekk bitim réew ci l'observateur ne naxeel dal taxawal nañ ab cellule de crise foofee ca Pologne te ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan ba képp koo xam ne doomu
Sénégal nga daañu la recensé te it daañu def suñu kéemtalaay kattan ba andi la ci réew mi laataa muy wees l'enquête yéene kaay ne ma la am Ukraine day doy na waar Vladimir Poutine day moo leen song ci kanamu àdduna boo xam ne ñëpp jaaxle te kenn mënu ci lenn tribune ne président Afrique yi nag lu ñu wax ci boobule guerre l'enquête ne Macky Sall day naqaru na ko nee na nag mbir la boo xam ne njeexitalam mën na laal ku ne te tàmbali na ndax barigo pétrole bi nga xam ne gëj na yegg $1,000 weesu na ko te dundu gaa cay topp Dakar Times ne loo ci mënti dégg Vladimir Poutine day moo tëye àdduna jamono ji ci loxoom waaye ma ngay xamle ni soxlawul te bëggul laal benn yoon askan wa nga xam ne duñu ay militaire foofee ca Ukraine xamle na ni ña ngay waajal ay vidéo yoo xam ne dañuy wane ni askan wala ñuy faate amul las ne ma la am géejawaay la amee ñaari góor jigéen la ñu fekk ca filaa wooyu ñuy sëy turbine ne ma jàppal ni it combat Modou Lo Ama Baldé daal dinañ koy dàq ba jëmi jamono ca entraînement ga ca France la Modou Lo amee ak gaañu-gaañu ñetti fan laataa muy ñibbisi si réew mi bëggoon naa nëbb gaañu-gaañu bi nag ngir bëree noonu waaye staff baa ca teel a jug war naa amuk opération du yàgg dara ca France wala ca États-Unis te it war na dem seeti médecin bu CNG ba ngir ñu xoolaat loxo ba libération yéene kaay ne ma leneen laxasu na ci combat bi de bëccëg gi nga xam ne Modou Lo wax na dafa am gaañu-gaañu plainte nag ma nga doon xaar Luc Nicolaï ak doomam ja niki noonu it Njambe Diop bu CNG ña ngi leen di toppee association bu malfaiteur faux et usage de faux ak tentative d'escroquerie coow lépp nag ak contrat PPV moo ko daal di andi bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm